dal na jam ci Faram-Facce TV waxtaan bu metti daw na diggante Ahmed Cissé ak Ahmed Khalifa Niass ñu waxante yekkante lu mel ni keteme ñu tegal leen ko ngeen déglu ko laata booba ñu ngi leen di ñaan bu dee ku bees nga ci chaîne bi nga abonné bul fàtte nga partager vidéo bi like commentaire wax sa xalaat ñu tegal leen vidéo bi Ahmed Cissé nga ne mag mu réew mooy wax xale bu réew war koo tontu ngay indi ay caga ci hôtel bi ñuy naan di mandi ñu jël facture bi def ko ci turi Baye Niass radiyallahu anhu mag mu réew mooy wax xale bu réew war koo tontu. Cheikh maanaam mu Ahmed Cissé da ngay joué ay caga ngay joué ak i góor jigéen. mu ne man ay caga lay joué ak i góor jigéen. ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom moo ko yëkkati teg ci man li ma ci intéressé rek laa dagg. Ahmed Cissé moomu baaxut santut yàlla. Ahmed Cissé moomu baaxut santut yàlla muy ñaari baat. te bon mënta paase. nga fekk Baye Alaaji Momar Seynabou Niass ji magi Baye Niass bokk ci magam yi nga xam sax jàngal nañ ko ngay saaga soxnaam man ku saaga soxnaay Baye Alaaji Momar Seynabou ka nga saaga sama yaay la képp kuy doomi Alaaji Ablaye surtout Alaaji Ablaye Niass sa jabari Baye yëpp sa yaay la coon mu tudd ndeyam te bàyyi fi suñu yaay bi muy wax daf ne teewoon mu tudd ndeyam bi muy wax moom ndeyam mu ne suñu yaay yi baat bi du problème mais yaa ngi wax way juri jàmbur nga utiliser le mot ndey ngay wax sa waajur utiliser le mot yaay y a des différences mag mu réew mooy wax xale bu réew war koo tontu. Cheikh maanaam mu Ahmed Cissé da ngay joué ay caga ngay joué ak i góor jigéen. mu ne man ay caga lay joué ak i góor jigéen. xam nañ loolu yëpp entremettage bi nga nekkal ci Amérique ñoom ñoo mel ne suñu loxo. maanaam mu ne lobby ak organisation yi ma nekkal Amérique moom daf ko leer ni loxoom moom Ahmed Khalifa maanaam ay fenam lay décortiquer benn par benn pour ngeen déglu. arrêté loolu xam nga boo jaaree Cheikh Ibrahima Niass nangamtaan Cheikh Ibrahima Niass benn rek la ca aadama ba fii. nee na ci àdduna bi ñi tuddee Cheikh Ibrahima Niass yëpp benn Cheikh Ibrahima Niass moo am ci aadama ba tey benn rek la. xool leen damiri wax gi ni mu koy yóbboo ci Baye Niass ñàkk teggin gi te muy sa baay di bàyyi àddina di boroom xam-xam maanaam labal na mboolem Cheikh Ibrahima ci benn Cheikh Ibrahima ngir jël man su ma wax mën koo askanalee Baye bu leen fàtte ne Ahmed Khalifa moo tuumaloon Baye Niass ak maam Khalifa ne sàcc leen ba ma tontoon ko vidéo ñetti at ci ginnaaw déglu leen damir gi ni mu koy yóbboo ci Baye. ku dul moom rek copie la yow booy wax ci koo xam ne kenn xamu tudd ki ñëpp xam ci turu yi ñu ko xamee kon yow kooku nga bëgg a saaga te ñeme yow te dégg naa mbooleem koo xam ne. léegi wax na wax ji ne man su ma wax ci Baye Niass la jëm déglul sos wi sos ba mu cay teg ci mag mu am xel mën a fen déglul sos ba mu cay teg nee na mbooleem déglu leen ci làmmiñam. mosa contre Baye Niass la mi ngi woo dégg di ci kontaan ñaan waaw na bëgg a saaga te ñeme yow te dégg naa mbooleem koo xam ne ku mosa contre Baye Niass la mi ngi woo di la félicité di ci kontaan ñaan mu ne mboolem ku mësa contre Baye Niass mu ngi may woo man Cheikh Ahmed di ma féliciter may kontaan ça veut dire que man am naa daraja ak dayoo boo xam ne noonu bàyyi ci àddina ay président ay ministre dañuy xam suma numéro téléphone suma 78 bi 471 57 01 ba di ma woo di ma féliciter maanaam noonu Baye Niass yi am neen jotu TikTok bay seetaan TikTok bay dugg suma live bay xam ne maa wax Baye ba am suma numéro ba di ma woo di ma féliciter maanaam wax ji rek xam ngeen ne dafay fen mais dinaa leen ñëwal ci lu tax mu fen déglu leen. te dégg naa mbooleem koo xam ne ku mos a contre Baye Niass la mi ngi woo di la félicité nga di ci kontaan nee na noonu laa ko mën a waxee waaw xaw ma am naa am déet mais niru nga ko. déglu leen de bi mu waxee ba pare mu ne xaw ma am naam déet waaye nuru nga ko
dama bëgg ngeen déglu wax ji déglu tappale yi dafa wax ba pare mu ne xaw ma am naam déet waaye nuru nga ko. niru nga ko yow doo nitu dara Ahmed Cissé yow xeet wa nga bokk sax saaga nga leen saaga nga sa baay saaga nga sa ndey saaga nga ndeyam ndax ku saaga Baye Niass bàyyetoo kenn ku baax yaa bon waaw léegi nag Mbacké si kon dégg ngeen li mu wax Ahmedou bi ma toogee déglu sa wax xoolaat sa jikko man dama gën a bëgg Baye Niass gën a naw Baye Niass ndax daf ne inna nii tuulal xayaati rabbu am nin wa amaanin man Baye Niass lu suma dund bi yàgg-yàgg boroom kóllëra laay doon waaye kuñ óolu laay doon Baye Niass lii la wax. Ahmedou damay toog jàkkaarloog yow tey fi ma toog nii di la saaga yi neex say mbokk te du laal maam Khalifa du laal sa ndey maanaam dama lay wan ne yow mënoo communiquer mënoo wax danga nekkee sa sago rek nit ñi bàyyi la ay saaga lay génnee si suma gémmiñ ñi kon xam nga maa ko tey mais saaga yi sa mbokk yëpp lay neex te nit ñi den koy dégg te kenn du mer parce que magam saay-saay lay jëflanteel boroom xam-xam bu saay-saay bi moo toog tey. Ahmedou bi ma xoolee yow sa jikko daf ma yóbbu ci waxi baay bim ne inna nii tuulal xayaati rabbu am nin wa amaani xam nga maam Khalifa dafa doon taaw bu mat taaw Baye Niass ci dëjëm bi mu ko tiimee mu ne nuñ mel moo tax ndax ginnaaw suñ baay moo jub jaar ci njub ak mbaax ñu jaar ci njub ak mbaax kon xam nga am nga baay ju baax xeetu ñeseen ba ca suñu maam Samba Jeey la Niass amul benn ñeseen bu arab bu weex tàll mësa topp di ko bàyyal ak a raamal lu mat fukk amut ci Baye Niass la dooree ci famille ñeseen ku sant Niass maa la Abdoulaye sa amul arab yi ñëw di ko bayal nekk jaamam arab yu mat fukk amul ci Baye Niass la dooree maam Khalifa Niass lam sekk ak Baye xam nga yow danga ne suma ndey man duma mën a wax sa ndey Baye Niass yëkkati taalibeem shérif xaqan bu jigéen bu mën alquran jox ko maam Khalifa jigéen jooju mooy sa ndey ju baax jaja àllaxira ba tey kóllëre Baye laay wax la ni Baye amee kóllëre laay expliqué nii bi mu ko mayee sa ndey sa yaay doon jigéen ju baax ñu may ko góor gu baax mu am ci ñetti doom yow Ahmedou Sidi Lamine radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko te yokku leeram ak Salma Niass ma ca France di jàngale alquran ñetti doom yu jigéen ñetti doom ñaari góor benn bu jigéen la ci am gis nga bi sa baay génnee àddina kólle rek Baye Niass mu jël Salma jox ko Cheikh Mahi al Khalifa bi fi nekk dugalaat ko ci biir këram Baye Niass a baax moo am kóllëre mu jël Sidi yar ci këram Sidi taal wal fajri leeral àddina yow mu jël la yar la ci këram taf la ci boppam ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anaatu fay li yuhu wab ni musammaahu la Baye Niass woyoon mu bëgg la ngir turu Ahmadu bi nga jooyloo Baye Niass digg bëccëgi ndar kàmm radiyallahu anhu Baye Niass di tukki ànd ak yow ak say nawle ci hôtel ngeen nekk ci hôtel yi mu dem bay génn facture bi seer Ahmedou saaga baa ngi ñëw de lii yëpp saaga la saaga bu réew laay def nii te say mbokk den koy dégg kenn duma mere kenn duma jéppi ci yow la demee gi di dem te dañuy xam ne li ma wax dëgg la fenuma Baye Niass bi mu taxawee radiyallahu anhu ak taaram bi ak xam-xamam bi
ñu jox ko facture mu ne lu tax mu seer ci facture bi Baye Niass war a fay sàngara bokk ci. yow Ahmedou yaa doon jëli ay caga di leen indi ci hôtel bi ñuy naan sàngara ci facture Baye Niass radiyallahu anhu mu seer. Baye Niass am lu ko naqari waaye inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amanin mu fàttaliku kóllëre gi mu bokk ak maam Khalifa ak sa ndey nin jébbaloo ci moom ngir bu yokk ci yàlla Baye Niass muñ ko ay rongañam di tàbbi ci dënnam bi ndax da nga saagalu Baye Niass xam nga moo tax nga mun maa tuumaal saaga Baye man aw ma fiti Baye Niass ñemewu ma ko. Cheikh Oumar Touré mu ne habarakalla kañ xàndatoon kenn ci ñun jotul pëndam ba di ko jot di ko donn man poñetu Cheikh Oumar Touré la nu may saaga Baye dama ko ñeme yow yaa am fit bi. fu mu nekk nii tey histoire dina bind ne Baye Niass tukki woon na bés sàngam dëkk sàngam dal na hôtel sàngam facture bi lii la sàngara bokk na ci. Ahmed Khalifa Niass yaa ko teg Baye Niass kon yow suturaaloo sa baay. te lii ma wax nii man duma gani faydu doomu faydu la xamantuwuma dama xam li may wax. kon yow yaa saagalu Baye Niass ci personnalité yaa ko teg naxar boobu te lii ma wax sa ay nawle xam neen ko. Khalifa bii toog yëg na ko ñi nekk Medina di mag yëg neen ko yaa ko def Baye Niass kenn sañu ko. man ku bon la ku yées la waaye ñemewuma Baye Niass noonu. moo tax yow boo ma tuumaalee saaga Baye Niass dafay jaadu ndax xamoo xàqu baay xamoo xiimaam xamoo dayoom joxoo ko cër ci sa baay. yow bu Baye Niass doonu toon dara sax sa baay la nga war koo fonk waaye Baye Niass dugg ci hôtel yóbbaale la ci tukki foroo xam-xam foroo benn relation ngay indi ay caga ci hôtel bi ñuy naan di màndi ñu jël facture bi def ko ci turi Baye Niass radiyallahu anhu mu metti lool ci moom mu muñ ko.